Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Man la Talib Ahmed Bensouda. maa ngi nuyu youth si Gambie yëpp di leen sant di leen gërëm be funding kiwul be konton na mbal be tentu la mbal be jey la. Today is August 12th, International Youth Day. So xale yu juddu depuis I guess 1985 be tey that's diggante 1 years to 40 years. I guess you all categorized youths. maa ngi leen di wish a wonderful happy Youth Day. I myself am 38. I'm a youth. Today I just came to talk about a very important topic. Topic bu ma ñëw pour waxtaan mooy lu nga xam ne moo nekk phénomène bu nga xam ne mi ngi xew Gambia mooy di drift culture. Lu nga xam ne dafa doy waar. Ba pare indi na coow bu bari si dëkk bi. Démba xaw ma barki démba sax gis nañ big commotion in Jabal. Mu nekk lu nga xam ne tam mi ngi destroy lives yu bari. Bu yàggu dégg nañ xale bu moto bi tampa in Abuko. Xale yu doon drift. Mu gor tànkaam yi kooku for life is damaged. I mean ba pare dégg nañ deaths over the course of the years. Drift dafa nekk lu nga xam ne daal ñu ngi destroy lives yu bari. So dama ñëw tey pour waxtaan ak suma moroom yi ndaw yi ñu nga xam ne sax ñoo nekk si drift bi si diggi drift bi. Drift am na fu nekk si àdduna bi. I mean soo demee Japan fu nga xam ne foofu lañ ko créé sax am nañ drift bu nga xam ne mu ngi faa xew wante in an organized facility. Amul fenn si àdduna bi including Japan fu nga xam ne drift is illegal. It is illegal everywhere. Suñ la jàppee you can face jail time, you can face fines, and soo si gaañee nit wala rey si nit you can face a lifetime sentence. So drift dafa nekk lu nga xam ne fu nekk lañ ko tere. Yow mii kuy dawal ak ñu nekk ci biir moto bi because dañ leen day gis ñeneen ñi dañoo génn si weer bi xalaat leen seen boppa xalaat leen seen bakken. In 1 second sa bakken mun nga koo ñàkk. Moto dafa nekk ngaanaay moto nu mu day weapon la. su moo jël speed di am momentum rek lu nekk mun naa xew explosion mun na si xew tasker mun na si xew rey mbooloo mun na si xew yow sa boppa nga ñàkk sa bakken. So ñu ngi leen di ñaax ñu ngi leen di ñaan soo leen buggee def drift ñu leen together approach an investor comme yeneen dëkk yi ni ñu ko dee defee dem leen si àll bi build a facility bu nga xam ne is licensed by government. Am ngeen all your permits, am ngeen all the technicians, all the safety gear. It can be done in an organized fashion. America is having a company called Formula Drift, and that's what they do. So can drift one day it cannot be done on public roads. That is a no-go area. Si public roads xale yaa ngi dem school am na jigéen yu dem marché am na ñu ngi dem liggéey pédestriens yaa ngi dox di toppatoo seen soxla and hundreds of moto ñëw di drift mun ngeen a destroy so many lives. Dafa mel ni in America people go to shooting ranges to shoot and aim fetel like bullet. wante loolu kenn mënu koo def si mbooloo bi mun ngaa rey nit. So it's an organized facility. Gambia sax am na ñu dee def sport si ruuba di am hunting rifles wante they cannot do it in town because town am na ay golo am na ay different animals wante dañoo dem si àll bi with government permits. So loolu lañ leen di ñaan di leen ñaan ñu nga xam ne nag xamuñ lan mooy drift. Drift dafa nekk lu nga xam ne Japan nañ ko create in the 1970s. Mooy around the corners driver da ngaa jël moto bi nga oversteer ko pour mu sort of skid su skidee but in while yaa ngi maintain control daf dee tax nga gaaw si tons yi. Lii is a racing tactic. It is a requires high degree of skill. So nekku ne anybody moo ko def addu fu nekk nga koo def. So dañu bugg a youth su nga xam ne ñoo nekk di drift ñi ngee merloo community ñi ngee tax nit ñaa ngi woori ñun sa borom njaboot yi soo toogee sa kër sa doom mi ngee dem fas si mbedda sa jabar mi ngee dawal moto yaa ngee xalaat ndax am na drifting buy xew because léegi dafa bari. So li leen di ñaan xam naa ne lii lu nga xam ne la ñu bari ñeme ñuñ koo wax especially ñu nekk politics wante man ñemeñ naa ko def because man seen mag laa si yéen laa bokka ñun ñëpp ndaw lañ ku bëgg a drift organisation bu bëgg a drift ngeen organise seen boppa approach government ñu build facility wante tam ñu dee wax ne this is government responsibility. No, drifting is an expensive sport. Drifting nekkut sport bu nga xam ne government moo ko war a provide al nit ñi because remember moto nit ñi yaa ngi use moto sport yi borom aleel la waaw loolu lu nga xam ne la private investor moo ko war a def wala yéen mii di drift. Kon lu ñu leen di ñaan nañ bàyyi di drift in the community. maa ngi leen di ñaan ak seen mag ñu bàyyi di ko def. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm youth si yëpp Gambia yéen yaa leen suñ future yaa leen suñ ëllëg ñun ñëpp yéen nañ yaakaar di leen sant di leen gërëm di leen wax yi ñëpp ngeen enjoy tey mooy Happy International Youth Day. Thank you.